mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàttan yéen ci xibaaru météo yi démb comme ni ñu leen ko waxee côté penku réew mi amoon na ay taw fu mel ni Kidira Kéniéba ak côté Sinthiou Fissa ba côté Goudiri am nañ fa ay taw yoo xam dem nañ ba ci 7 millimètres ba ci 1 millimètres ak surtout ci côté Kidira taw yooyu itam ñu ngi fay continuer tey ji ci bëccëg gi ñu ngi koy suivre ak yéen moo tax li gën a fës ci xibaaru météo mooy taw yi ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi penku réew mi mën a wàll ba ci digg réew mi tàngaay nag mi ngi fi tàngaay bu tar boo xam ni ci bët gànnaar réew mi côté Podor Dagana ak ba Ndar foofu nag tàng na lool ci bëccëg gi ñu xool niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant tey ci guddi jëm ci ëllëg ay niir yoo xam ne daanaka mi ngi commencé bëri lool mais ni mu gën a bëri ci côté penku réew mi la ak côté bët gànnaar réew mi côté Mauritanie foofu tam am na ay niir yoo xam ne mi ngi wàll ndànk dugg ci réew mi ak guusaay boo xam ne mi ngi commencé feeñ ci dëgg réew mi ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool ay taw ñu ngi koy xaar mais fi ñu koy xaaree ci penku réew mi diggante Matam Bakel côté Kaffrine côté Tambacounda Kédougou mën a wàll ba ci côté Casamance bi Kolda Sédhiou Ziguinchor ba Kaolack foofu mën nañ faa am ay taw tey ci guddi jëm ci ëllëg li ci des nag asamaan su niis dañuy am diggante Fatick ak Diourbel ak asamaan su niis tamit diggante Louga Ndar Thiès ba côté Ndakaaru tàngaayu bëccëg bi nag guddi gi fi mu gën a tuute mooy côté Thiès mu am ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko fële ca Ndakaaru ñaar fukki degré juróom ñu am ko côté Casamance bi Ziguinchor bu ñu demee ba ci côté nga xam ne am na ay taw Matam na am fanweeri degré ak benn ñu am ko Bakel fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu am ko fële ca Tambacounda ñu xool bëccëg gi nu muy tëddee côté tàngoor bi ak côté taw yi nga xam ne dañ koy xaar bëccëg gat tàngaay bi mooy ngi gën a tuutee diggante Ndakaaru ak Mbuur mu am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweeri degré benn ñu am kon fële ca Ndar ak asamaan soo xam dina niis lool mën a am ay wis par yenn saay parce que taw yi nga xam ne amoon nañ ko ci démb ci guddi gi mooy wàlli suba ci bëccëgu ajuma gi diggante Bakel ñeent fukki degré benn Tambacounda ba côté Kédougou nañ fay xaar ay taw ci ajuma gi Kaolack Kaffrine ak Kaolack ak côté Sédhiou ak côté Ziguinchor foofu yëpp ñu fay xaar ay taw ci bëccëgu ajuma gi ay asamaan su niis tamit nañ ko am diggante Fatick ak Diourbel ak Thiès tamit ñu am fa asamaan su niis donc mbokk yi bu ñu ko tënkee fan yi tekkaaral amoon na fi mais taw yi commencé na wàlli ndànk côté penku bi tey ji commencé na ay taw te ñu ngi xaar ay taw bëccëg ëllëg ci bëccëg yi ci bët digg réew mi dañ ko suivre bu baax ak yéen ñëwaat ak yéen suba ci xibaaru météo yi donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam